auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu fu waay mën a nekk ñoo ngi leen di jaar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéwal yaatu defal àdduna ak àllaaxira ñoo ngi leen di jaar baax rawatina yéen ñi abonné ci Darou Salam Chifahou Darou Salam Chifahou nag dana seet bu la seetalee wax la sarax wala wax la sa càngaay foo mën a dem defu jóg fa nga dem defu jóg fa waaye Darou Salam Chifahou dana seet kon ñoo xam ne Darou Salam Chifahou di ko seen ñu koy laajte bu la seetalee nag dana la wax sa sarax wala mu wax la sa càngaay foo mën a dem defu jóg fa nga dem defu jóg fa kon tey nag dañoo bëgg ñëw ci njëriñal mbante. Tey moom garab la gàncax la. mbante nag muy lu am njëriñ muy mbante mare. mbante nag mag ñi dañ ko daa fajoo ci tawar yu bare waaye léegi moom jamono ji gone yi moom ak gëstu yu demewul noona wala ko mag ñi tamit ñu ngi bëgg a jeex ci kaw suuf. waaye xabu mbante boo ko fekkee guddi nga jël ko boole ko reen ba ak car yi lépp ngay jël nag. bu fekkente ne koo xam te ni yaram yëg na ci cancer buy commencé mu togg ko ba mu ñor mu koy naan genn wàllu kaas bu ndekkee bu añee bu reeree insha allahu rabbi day freiné cancer boobu bu ko teelee xam. waxuñu la nag nga dem ba cancer ba àgg ci yenn dayoo yi nga door ko def boobaa moom mën na la bañ a jëriñ dara waaye bu la leeral na sa cancer di door commencé nga dem guddi ci mbante jël xob ya ak reen ya ak car yi lépp nga togg ko ba mu ñor xom nga di ko lekk nga di ko naan genn wàllu kaas ndekki añ reer insha allah rabbi day freiné cancer. baax na tamit ci yaram wuy xasan xob bi ba tey baax na ci yaram wuy xasan moom xob loolu xob bi la danga koy jël nga togg ko ba mu ñor wala nga wut ko di ko bomb ci sa yaram wala boo ko tobbee nga koy naan tamit genn wàllu kaas boo ndikkee boo añee boo reeree. ak baax na ci tamit koo xam ne day saw muy metti kuy saw muy metti xobu mbante baax na ci moom. da ciy jël lu tollu ngëbu loxo ci xob yi mu togg ko ci litre ndox di ko naan genn wàllu kaas bu ndekkee bu añee bu reeree. baax na tamit ci pëyis feebar boobu ñuy wax feebaru zone comme tey moom noonu ko koy jëlee bu fekkee ne ku pëyis la baax na ci moom lool sax. dañuy jël tibb loxo mu togg ko ci litre ndox di ko jël genn wàllu kaas bu ndekkee bu añee bu reeree moom mbante maram xob bi nag lañ la wax foofu. mu ñëw ci reen bi nag bu dee reenu mbante mare baax na ci xëtër ak koo xam ne day sëqat su metti waaye kooku nag day am ñeenti reen ci reenu mbante mu togg ci litre ndox ak genn wàll mu koy jël genn wàllu kaas bu ndekkee bu añee bu reeree insha allah bi bu dee xëtër la problème mu xëtër la amee wala muy sëqat insha allah rabbi dana deñ. baax na tamit ci koo xam ne dafa soppis ku amee soppis mooy day dal góor ñi moom reen bi ngay am ñeenti ba reen nga togg ko ci litre ndox ak genn wàll nga koy jël boo ndekkee boo añee boo reeree moom ki nga xam dafa amee soppis da koy saw ba mu jeex insha allah rabbi. bu dee jigéen joo xam ne nag daa të am doom jigéen joo xam day sëy te xool na yaram daal te na am doom daal mais nag na jël xoobum reenu mbante lay jël boole kook reenu tëmb ak reenu xarañ lañ wax mu togg ko ci litre ndox ak genn wàllu kaas ak litre ndox ak genn wàll di ko jël su ndekkee su añee su reeree genn wàllu kaas ki nga xam ne day sëy te bëgg am doom. mu ñëw ci doom bi nag góor gi nga xamante ne nii mën yom day wàññeeku na jël doomu mbante bu jëlee doom bi nag da koy saaf bu jëlee doomu mbante bi da koy togg ba mu ñor mu koy jël kaas
kaas da koy jël bu ko jëlee kaas mëneem incha allah rabbi dana yokk même mëneem bu woyofee tamit bu ko defee noonu tamit mëneem dana yokk incha allah rabbi bu woyofee dana baax bu néewee tamit dana yokk waaw. waaye nag doomu mbante bi lañ wax doom bi ngay jël ndax mbante am nay doom boo ju jëlee lu toll si nga mu loxo nga togg ko ci litre ndox nga koy jël kooku mëneem wàññi ko dana ko yokk incha allah bi mbante nag jigéen ju ëmb du ko naan kooku moom c'est interdit, dañ ko interdit kooku waru koo naan. jigéen ju ëmb du naan mbante ndax mbante day yàq ëmb. bu njëkk sax mag ñi jigéen ñi am ñoo xam daan nañ ko yàqee mu xamul ba léegi nag ndax léegi motuwaay bari na waaye day yàq ëmb. jigéen ju ëmb daal waru koo naan moom. ba tey mbante mi tamit bu fekkee da nga siburu ndax ñu ngi jëm ci siburu jamonoy siburu ko ëpp ko amee siburu jël lu mat juróomi rendi mbante nga togg ci litre ak genn wàll ba mu ñor nga koy jël genn wàllu kaas boo ndékkee boo añee boo ree incha allahu rabbi siburu moom doola dal ci an mooma wala boo la dalee tamit dalay tisiti rek. kon siburu saa ngi ñëw nawet bi dugg na ñu xamee ko noonu tamit kon ñoo ngi leen di ñaanal jàmm gudd fan wér gu yaram xéwal gi defar àddina ak àllaaxira di ko sàkku ci yéen.